mun naa wax ne tey jii sant naa yàlla bu baax ndaxte li ma gis dëgg-dëgg méngoo na parce que engagement yi ñu jëloon pour sécuriser alimentation Touba def nañ ko ndaxte léegi am nañ fukki yoon ak ñett yoo xam ne courant bi mun na fa jaar pour yegg si biir Touba ça veut dire que am nañ ay possibilités yoo xam ne bu paan amee fii ñu mun a jaar feneen rien que pour pèlerins yu nga xam ne ñu ngi ñëw si màggal bi mun a am courant bu doy ndaxte xam nañ ne courant moom mënul ñàkk si événement yu toll nii et également donc 40 postes mettre nañ ko en service ren bu ñu xoolee si ñeenti at yi def nañ junni ak juróom-ñaar fukk ak juróomi postes yoo xam ne rien que pour alimenter Touba la moo tax malgré loolu nag gis nañ ne am na ay extension yu des yoo xam ne amaguñ courant mais loolu bu soobee yàlla dinañ si taxaw ba après màggal bi liggéey bi continuer ndaxte Senelec moom du taxaw toujours mais lu gënoon am importance mooy fii nga xam ne ak ñii nga xam ne jotoon nañ am courant bu nekk qualité te maire bi wax na ko ren ñu fexe ba ñooñu seen qualité courant du yàq loolu moo tax liggéey bu ñu def yëpp ñu def ko donc liggéey bi toll na presque si 4 milliards yoo xam ne def nañ ko ren pour sécuriser alimentation courant bi donc loolu moo taxoon ñu ñëw ma xool mais li ma gis dëgg-dëgg dal na sama xel moo tax ma wax sëriñ bi mu ñaanal ñu ndax bu ñu am yenn accident yi nga xam ne dañuy jaaxal dama siy profité aussi di lancer un appel ñi nga xam ne ñooy ñëw di màggal si parce que si màggalu daaw bi gis nañ benn phénomène boo xam ne amul woon maanaam léegi nit ñi dañuy def ay tentes climatisées di ko def si mbedd yi gis nañ ñoo xam ne sax dañuy indi ay four électrique pour toggee ko loolu nag lu ñu leen di ñaan Senelec amul problème pour jox leen courant mais suñ ko naree def nañ teel a dem yëglu si Senelec su ko defee Senelec dina la wàcceel branchement provisoire boo xam ne dina attan appareil yooyu nga bëgg a utiliser mais boo bëggee def tente climatisée wala four électrique en plus lu nekk ci kër gi te yëgaloo Senelec xëj na sa courant mun na bañ a am doole wala mun nga surcharger poste bi nga xam ne ñun yëguñu loolu ba mun na indi des fois yenn jéey yi moo tax ñu may rassurer ñiy ñëw màggal si yëpp ne Senelec amul problème courant waaye nag wàllu courant dafa laaj dimensionnement moonaam fu muy jaar ak lu muy attan dañ koy xayma buñ ko xaymaa nag ba xam ko ñu def si bu si war léegi boobaa doo am problème moo tax ñi nga xam ne ñëpp dañu prévoir ay tentes climatisées wala dañu bëgg a indi ay four électrique ñu ñëw au niveau de Senelec ñu présenté wu def demande bi bu ko defee ñu indil leen branchement boo xam ne dinañ mun a utiliser seen appareil yooyu nuñ ko soxlaa ñun aussi duñu am yenn accident yoo xam ne comme daaw constaté woon nañ courant bi moom dara yokkuwu si lu yokk mooy lu ñu gis mooy demande bu ñu population bi di laaj te loolu aussi c'est normal ndaxte ñun si suñu société yi si at bi day am jamono boo xam ne mooy li ñuy wax demande bi dafay yokk boo demee Europe jamonoy seddaay la boo ñëwee Sénégal jamonoy tàngaay la jamonoy tàngaay lañ nekk nag moo tax demande bi yokk nit ñi lu ñu soxla si courant yokk donc loolu rek moo ci nekk donc bu nga lu ngay consommer bu yokkoo dafay jaadu sa facture yokk mais tarif yi kenn changé wu ko kenn defu ko dara loolu maa ngi siy rassuré. poste Ndindooni bi moom doléance bu yàgg la woon boo xam ne sëriñ Cheikh Aliou maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm si teraanga yi yëpp amoon nañ ko yàlla dimbale ñu ba ren ñu sottil ko ñu yóbbu fa courant raccordé ko sëriñ bi kontaan na population yi kontaan nañ mais dinañ continuer pour raccorder ko di wax aussi ne poste Ndindi bi nga xam ne mooy poste haute tension boo xam ne buñ ko mettre en service Touba dina mën a toog juróom fukki at du am problème courant loolu bu soobee yàlla fii ak fin d'année bi dinañ ko taal donc loolu ñu ngi sant ñëpp di gërëm